kon nag sama papa daan na wax ni tariqa cheikh bis bu ne ñu gën a ji yàlla nooy gaane yàlla astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bu bëgg gën a ji saxari nooy def doo sangu sañ si tuura gëtt gu neex dem ca mu ne astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum fan weeri ndabi ndox la ci maana astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa القيوم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم fanweeri ndox ko sangoo nooy def du nga set boo sangoo ba noppi nooy def soo sa yëre saar fatiha juróom fukki saar fatiha juróom fukki mbubb la def naa juróom fukki mbubb nag ku ko sol da nga mel ni bu saa bari xanaa léegi nag war nga gën a ji nag yaa ngay dem nag la ilaha illa allah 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله yaa ngi rentré ba tey des na di la ilaha illa allah لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ak nga ci xadara ba léegi nag لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله yàlla nag fekk jalaas ji mu gën a wóolu muy Mouhamad Yadou Kamal mu teeroo la سيدنا محمد رسول الله عليه السلام اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفوق والمعاني والنور الأكوان المتكونة بأذن صاحب الحق رباني البلق الأستعيد مزور الأرباح مالات لكل مطاق من البحور والأواني والنور كالله الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوى صراطك من الأسقف اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة نور المتلسف صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه moo tax jawhara garaaw ndax amul woon place wadifa bu njëkk téeméeri astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa hayyu qayyum la woon ñaari téeméeri la ilaha illallah ak téeméeri saar fatiha booba jawhara dikkagul bu ñu bëggee mbër mi ñëw nag ñu texee juróom-ñaar fukk astaghfirullah alazim alladi mu des fanweer ñu texee juróom fukk saar fatiha mu des juróom fukk ñu texee téeméer laa ilaaha illallaah mu des téeméer jawhara soog a dikk mu la sama am ni wa haadihi al kayfiyatu al asliya wa xufifat bi taalika al kayfiya وهذه كيفية الأصلية لخوتك وهذه كيفية الأصلية أصلية وهذه كيفية الأصلية وخففت بتلك الكيفية جروم ñaar fukk ci astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum des fanweer
fekk téeméer la woon dañu bëgg nag jawhara ñëw ndax amuloon place saat fatiha téeméer la woon ñu julli juróom fukk yow mu des juróom fukk waaw ci wadifa bu njëkk wadifa téeméeri astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la woon ak téeméeri saat fatiha ak ñaari téeméeri laa ilaha illallah ba jawhara ñëw bi jawhara ñëw rek amul place dafa garaaw ñu dagg juróom-ñaar fukk bi des fanweer ci wadifa bi ñu dagg téeméer bi juróom fukk mu des juróom fukk saat fatiha laa ilaha illallah ñaar téeméer ñu dagg benn téeméer mu des benn téeméer ñu ne na jawhara mu poosé wu ci rek moo tax góor gi wax ni wa hadihi kayfiyatu asliya téeméeri saat fatiha bu njëkk téeméer astaghfirullah azim la ilaha illa al hayyul qayyum ñaari téeméeri laa ilaha illallah moom mooy lu njëkk la moom mu amoon waaye nag bi nga bëggee jawhara ñëw nag ñu dagg lii juróom-ñaar fukk yi mu des fanweer dagg juróom fukk yee mu des juróom fukk ñaar téeméer ñu dagg téeméer jawhara ñëw mën a posé waaw kooku nag ku gane ci nit xanaa dana defal dara su ko defee nag musul la yóbbal nga wax ko li nga bëgg kooku yéen rek ko am keneen amu ko waaye yéen rek ko am waa ji gën a ci yàlla bis bu ne di ko gën a si mu teral la xamal lay booleel moo lay rent rek mooy jawhara bi la ilaha illallah la yaa ngi ci adara bi mu wajji laaf ji mu gën a wóolu mooy Muhammad mu ne ko sa gaañu la ñuy wut si waay بالحضرتين غابنتم أهل تجاني سواكم من حضور البدر عتلاني ورجاني بالحضرتين غابنتم أهل تجاني سواكم من حضور البدر عتلاني إن الدخول أخي في طريقتنا فبالمشيئة لا في كد جثماني waaw ci zikru salaatin ba laa nekkoon barax yi yëpp فكثر ذكرنا صلاة